مجرد صفا وقت والأمر غير مريج. واشكروا لله وما بكم من نعمة فمن الله وما توفيقي إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله. صلوات الله وسلامه على خير خلق الله سيدنا محمد مظهر ذات الله وعلى آله وأصحابه وأنصاره إلى الله، خاصة الصديق الأكبر والفاروق والسنورين وباب من العلم حق قدره ومقدار عظيم. mbooloo mi ñu ngi sant yàlla bu baax, ñu ngi sant yàlla di nuyu ki ñu fàggul lii mu nekk Cheikh Abdoul Aziz Ndiaye. ñëw nañ fii tey wuutu fii koo xam ne danañ jafe pour wuutu ko mooy suñu sëriñ Mawlaaya sang ba Xamu Ndiaye. nee na dama am gànt dafa am benn mbokk tali bu wàññeeku fële si Saloum fekk ko mu nekk Saloum waaye nee na bés bi moom mu bëggoon a ñëwal boppam ngir fonk gi mu la fonk, ngir xorma bi mu am ci yow, ngir cër bi mu la jox, ngir gis gi mu gis nga sacrifice sa dund yëpp, sa guddi sa bëccëg sa tànk sa seet lépp jox mu ko bàyyi. nee na mu ngi lay wan ne mu ngi bëgg ci yow guddi mu ngi bëgg ci yow bëccëg. délégation lañu àndat ak suñu mag Caam tax Kasara mooy jiite délégation bi. Baye Mor mii doon sikar ca bokk ñu ngi lay ndokkeel bu baax. gis nga Cheikh Ibrahim lii rek moo doon mission dëgg-dëgg mooy fexe ba nit ñi bëgg Yonent Yàlla Muhammad. Baye taxaw Baye Mor fi nga jeexale rek lay commencé. Baye Mor mii dafa woy ne Baye nee na xaliilu widaadil abdi fii ka safa ngay noo ko waxee da ngay jege. xaliilu widaadil abdi fii ka safa wa madhuka min daa'il quluubi sifaa. xaliilu widaadil abdi fii ka safa wa madhuka min daa'il quluubi sifaa. bàyyi lu tuuti ci mbëgg yi Yonent Yàlla Muhammad day sellaloo jàmm. képp ku tilim képp ku yàq ba société bi yaakaar ne mënta baax bàyyi ne déedéet ñëpp a mën a baax da ngay fexe ba mu am tuuti ci mbëgg yi Yonent Yàlla Muhammad day defar bàyyi nga ko waxee ba xaliilu xaliilu widaadil abdi fiika safaa wa madhuka min daa'il quluubi sifaa. bàyyi ne feebaru xol yi médicament yi mënu ci dara déedéet médicament yi mënu ci dara bàyyi li ci mën dara mooy tagg Yonent Yàlla Muhammad. bàyyi ne tagg Yonent Yàlla Muhammad médicament la boo xam ne day saafara xol yi feebar yëpp dara lu ko saafara lu may tagg Yonent Yàlla Muhammad. kon da ngay dégg nit ñi yaakaar ne ñun bàyyi daf ñu xamal leneen lu Yonent Yàlla Muhammad te fekk bàyyi daf ñu wan dëgg Yonent Yàlla Muhammad wan ñu yonent bi nga xam ne bàyyi na Yonent Yàlla Muhammad képp kuy wër yàlla yëgal ne boo romb yonent doo am dara. yàlla nii nit ñi wër soo ko bëggee téye ne bu nuus téye Yonent Yàlla Muhammad. demal ma saari man ba sama soxla. saari man waasal xawaani waxtadil zikra lawaani guddi la warmi bil hisaani wasmahatum madina bés la dem wal malaahi wal maqaani min jiraani maba loolu semaine la dem semaine. kullu si wayka sarabun waqiruha loolu leer la dem aynuha حق حقي
تالي سوى المسار عينها إن منوكو ويسبر الأرض بكم نقوي عينها إن حق حق تاليا سوى المسار بصفات ذات حقان هبة اللسان عينها إن حق حق تاليا سوى المسار عينها إن حق حق تاليا سوى المسار بصفات ذات حقا ليس بلسان baana yéen a ngi aynuha mooy jëmmiha bu fekkee ñi compté nag mooy juróom waa aynuha mooy jëmmi yàlla ji ba lay teg xaqu xaqi mooy dëgg-dëgg vérité gi lan mooy vérité mooy yàlla xaqu xaqi bàyyi ne taaliyan sama almasal yi daal moo jàng juróom-ñaari ñaareel yi bàyyi ne bi sifaati saati xaqan bi sifaati saati xaqan na yàlla mel noonu la yonent bi mel ba lay teg bu ñu nekk naan bi sifaati saati mooy melaw jëmu ja xaqan dëgg-dëgg déedéet na yàlla mel noonu la yonent bi mel bàyyi ne xaqan dëgg la wax na bàyyi ne rutubatan laysa bi saati dara yaa yonent yàlla mel amul ñaareel kan moo yonent فهو موضع البرايا قبل تكوين الكيان فهو موضع البرايا قبل تكوين الكيان برز الحضرة داء قبل تكوين المكان bàyyi ne foofu muxtaarul baraaya qabla takwinil kiyaan yonent daal mel nañ tànn ci mbindee bi fekk booba takwinil kiyaan nekk ci sax nattale guddi yonent bi bàyyi na barasal xadratu taax te yonent daal mel génn na qabla takwinil makaan fekk benn espace benn barab amul loolu kañ والله طويل قبل تقدير الزمان bàyyi na yonent daal mel wala woo amulun tawilun dund ko yàgg qabla taqdir zaman fekk nattale gun jamono moo tax bàyyi damay jàngale yonent boo xam ne ku fa yëg da nga taxaw naan wa qaama yasulu naas anha bi sayfi aw anha bi nafsi fa qala ala la min sabili ila hindi lu muy wax fa qala ala la min sabili ila hindi day dem ba mu yàgg mu ne inna rahman awjada ila muhammadan wa ma arsala ila muhammadan wa muhammadun ma salla qattun wala saama wala hajja wala jahada wala nakaha wala walada wala wulida ila gayri zalika min al-ibadati al-mushkilati inda al-ulama ar-rusumi bàyyi nit dina dem ba jeex tàkk ci yonent bi ba nga xam ne da ngay wax ne yàlla amul ku yonent Yàlla Muhammad ak yeneen yoo xam ne lënt na ci borom xam-xamu mbind yi ñi nga xam ne ci téere yi ñëpp inda ulama ar-rusumi hatta yatajanna fi zalika tajalliyat fekk yonent Yàlla def tajalli ci biir yu ñaareel kon ala ku daal yonent boobu jàngal ni yonent Yàlla Muhammad maa yëg génn déew billahi lazi la ilaha illa hu déew ku ànd ak sëriñ bi moom la laawoon kalak fone ko dóor ko kalak fon naan ko papa ne ko gis naa borom bët yu rëy yi di ko wax ne Ibra Asta Baye Niass Allah wa qad alima al aqwamu anni qadimuhu Baye Mor dama la fi baax su ma bëggee dem dama la fi baax kon maa wàcc bu ma fawul rek dem koo xanaa li ma ko وقد علم الأقوام أني قدموا فوسط حبيب الله ينفى بوصلها bàyyi góor yàlla yi si dëgg lañu leen di nax ni waaye waxat sa dëgg alima xam na ay aqwaam moo leen góor ñi anni qadimu man maay liggéey yonent Yàlla lu tax bàyyi dafa waslu habibullahi yunfa bi wasliha jokkoo yonent bi di ko nuyu kenn du ko am du ko jokkoo man kon Baye Niass day wane
بقلبي فلا يهدي فؤادي قادر d'abord dañu dem jeudi wala ciment idée daal ñu def lan yurwa وقد لم ذكره لك المني والثروى سريني بعد ان قلبي لن يخوى سوى احمد الماحي الدلال والبروى سلمت اذا كابت حب سوائه وتا حبرني تقاتل القصوى وهو خير خلق الله كفر وقل قدر لو الحمد فيك فهي له الشوى تحديت بالحال الحبال فمن له رسول كمثل هذه ابي الادواء ابي القاسم المنصور بالله وحده شفيع ومامون المكي راكب القصوى kon yonent bi bàyyi ne mar gi ma man si yonent bi ba jamono jeex du ma ci mandi kon yonent bu di jeex te temps bi day jeex kon ndax bàyyi yonent rek day wane bàyyi mor bàyyi nag day wane Cheikh Tidiane est ce que bàyyi wax ne day wane Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane moom dee na wala jiw Cheikh Tidiane ndax bàyyi na ko wane wala wanewu ko du ma la wax benn bëy يا من يريد تجاني أي مصافحة في بيت برهما إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله فلي في طريق القادم أحمد منهج وأما طريق الخير لا أتنهج طريق بها تخفى الجرائم كلها ووالدها في عين مولد bàyyi ne bakkaar bu nit mën a am boo jëlee tamit cee delloo baaloo route bi jëm àddina direct route bi jëm àddina direct bàyyi ne mooy tariqa Mawlana Cheikh Tidiane bàyyi ne fu ngeen demati xam leen ne ñaar fukki at ak benn laa am jël sama xalima bind ne xayru shuyuuqi dahri bil itlaaqi am dégg ma ni xayru shuyuuqi dahri bil itlaaq imaamuna Tijaani su axlaaq nañu wax loolu ñaar fukki at ak benn la bàyyi am ne jamono ba jamono jeex sëriñ bi fi mos a wàcc Seexu Tijaan moo la gën xayru shuyuuqi dahri bil itlaaq imaamuna Tijaani mooy Cheikh Tidiane sul axlaaq borom jikko yi dafa Seexu Tijaan moom nag la bàyyi wax ne tariqam bi ku ci bëgg a jëriñu kaay ci man yaa man yuridu Tijaani ay musaafahatan fii bayti barhama kul fiiha mukaafaatan Cheikh Tidiane diw bàyyi da koy wane bàyyi ne waram akul fanadan fenuma wala mu balagatan wa in arta fa seniha laaj ma ko mu waajaxtan ma wan la Cheikh Tidiane ba nga jàkkaarloog moom Cheikh Tidiane bàyyi da koy wane lu tax xabax allahu unaasan أبى الله أناسا قد رأوا غيرك bàyyi ne xeet ba gën a yiis gën a torox gën a bon dafa jël mooy ci xool di gis keneen ku dul Cheikh Tidiane bàyyi ne xabaxa bonal na allahu yàlla unaasan nit ñoo xam ne qad ra'aw xayraka saani kon ne gis keneen ku dul yow kon Cheikh Tidiane yi bàyyi da koy wane bàyyi ñas toxorom ba mbaan gi dëgg du morom ku yàlla jóg bu ñuy lim sëriñ si nañ ko seppi bàyyi diwaan ba mu nekk sëriñ amu fi bàyyi ne indi makkastu fos moo sama wooku damay lakk indi makkastu mi ata alfi sana min ayaami rabbi wa ana asma'u kalaman asri al aswa مواجهة فتحيرت واضطربت لما اجتماع عندي من اللذة والألم فإذا أنا انبسطت إلى حضرة الأسائر في حقيقة ساتا بحتا وتمتا في حام فلم يكن سهور بمحسوس فإذا أنا بسيء الوجود المتميز عن كسر الدخان فاضطربت الوجود فإذا أنا بالرسول من الساتي حبل ساتي وسرها ويقرب مني ويبدو مني حتى فيه فصار حيني فصرت أقرب لأني حبيب ذاتي وسرها وحبلها ومرادها ومرتبتها الجامعة المرجعة كمالسات بين فجدت في القيب لم أجد لذاتي حبا سواي وجدت في القيب فصاحبت جلالا في الجمال فإذا بحضرة القيب تدعوني وتسميني يا أحمد تيجاني فتيقنت أن لا مراد الحق بعد سنة وصاحبت حبساتي ونصبت وواصلت ألف سنة فجعلني أبا البشر
وممد جميع الكائنات وسر الموجودات وآدم الأرواح والأسباب وهملت الأمانة ونورت يا داوود إنا جعلنا القبر في الأرض فنصبت إلى الأرض فرأيتها على حالها فإذا بحال الحسية والمعنوية والمرء الأعلى والأسفل والسماء بنينا بأيد ونال الموسى والأرض فرسنا فهم المحيدون ومن كل شيء قلنا سوينا مستقرون فاغفروا لله إني لكم من المنة المبين ولا تجعلوا مع الله إلى الآخرة إني لكم من المنة المبين بين فرجت إلى هزيم فإذا المولد الواحد كما بين الصفحة والوتر فسبحان الله العظيم فسبحان الله العظيم بين تيمير الدنيا كفاني عليه لا في طب di dégg waxi Assane téeméeri junni am ci fan yàlla yi moom moo fan yi te bàyyi ne benn fan ci àdduna yàlla nee na benn fan ci fan yi moo toll 50 000 ans bàyyi ne fan yàlla yi wax nañ loolu nga xam ne sëriñ ci fa bàyyi ne sëriñ yëpp loolu dañ koy wax de muy neex ñoo muy naqari ñoo muy tàng ñoo muy sedd ñoo nit ñi bëgg ñu koy wax nit ñi bañ ñu koy wax Cheikh Aziz ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi bëgg si yow sa liggéey rafet maanaam saa ni kaafal nga ne wa tahbibu qutbul hasri si siyaada ilal wara min akbaril abad fexe ba bëgg lu nit ñi bàyyi mooy jaamu yàlla bu gën a mag jaamu yàlla bi gën a mag mooy nga fexe ba nit ñi bëgg bàyyi mbooloo mi ku fi toog xam ne bëgg nañ bàyyi lii kuy nelaw mënoo fexe ba mbooloo mi nga bëgg lu leen bàyyi kon sa liggéey rafet sa liggéey set na yàlla nga gudd fan yàlla nga fi yàgg yàlla nga fi yàgg yàlla nga fi yàgg yàlla nga gudd fan mission bi nga bëgg yàlla réussir ñu ngi lay bëggee ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi seetlu Baye Cheikh wasalaamaaleykum مجرد صفا وقت والأمر غير مريض